La ilaha illallah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumid din. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokki jullit yi fi teew, mbokki taalibe yi, maa ngi nuyu sama kàddu turu sunu wéyjur sunu kilifa sunu xarit Mbacke monsieur Abdoul Ahad mu ñëw fi teew ànd ak ay doomam ay jarbaatam ay taalibe ci turu Xuraabul Xadiim bi nga xam ne li ko ñi jiitu ni ko waxee dafa jóg rek ñu gis ne vide am na ci toolu lislaam day taxawal loolu la amee itam ci toolu yoonu murit bi nga xam ne lislaam moo ko jur muy doom ñu ñor lislaam loolu tax mu yëg ne am na responsabilité en tant que kilifa en tant que njiit en tant que ku amee ak njaboot gëm nañu itam responsabilité yooyu warul la xaar kenn ci taxawee ko bu gën a mati ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo moom ñoo bokk yëg-yëg boobu ak pas-pas boobu loolu tax toujours ñuy jóg di dox ngir lu taxawu lislaam ak lu ko dëgëral ak rawatina yoonu murid moo indi yëngu-yëngu yi niñ ko waxee yëngu yi Xuraabul Xadiim jiitu na tey te ñoom surtout wax na yu bari yoo xam ne xew na bi loolaa ko taxawal sëñ bi nee na mi ngi sant mbooleem koo xam ne yëgoon nga woote bii ñëw muy si ngir yàlla ñu sëñ Tuubaa ndax li muy dox ak li muy woote ñu loolu rek la jëm nee na it li ko ñu gën a neex mooy li muy doon wut si li mu ñëwee fekk na te itam ci sama xalaat bopp man la ma doon wax ne tiituma ci benn dëkk boo xam ne nit ñi fa nekk seeni bopp ubbeeku la ci ñu xam nga xàmmee soo fa demee di nga fekk ñu taxaw lànk ni non lu tax loola mooy dama ne nit koo xam ne dañ laa woo ci loo war a wote mu concerné sa àdduna yow ak sa àdduna yi njaboot muy ni ngay dundee ak dañ lay àttee am te yoo xam ne da lay wote soo ko xasee wote yow boo wëlbatikoo yaa waa Sénégal lépp bëgg caa dem mu gannaaw du sotti say doom bu ñëwee duñ ko mën a dindi say sët bu ñëwee duñ ko mën a dindi wax dëgg yàlla xalaat ba nga war a am seet ko càmbar ko un mois tuuti na ci war nañ laa bàyyi nga waxee ci sam xel ak say xalaat te itam l'intangibilité ci boppam ci laïcité république élection lu mën a doon ak nit yi moo ko laajee tur ndax nit buy def day def lu mën a dindi ko liggéey jamono day doon waaye def loo xam ne mën koo ko dindi loola ay galgal la ak ay laxas yoo xam ne moo mel ni ñoom seeni xalaat waaye xalaat tubaab bi nga xam ne moo fi ñëwoon indi fi constitution tënk l'islam ci biir tey nag ñu jéggi ko moo taxaw ci yooyu bañ a teel kon loola lu war a xam la lu ñu war a yeewoon bi ci des mooy point yii ñu indil tey dafa am yu ko gën a xaar yu fi ne te loola waxuñ jëmale ci bokk na ca loola muy budget Sénégal bi nga xam ne sénégalais yi ñoo koy cotiser muy loo xam ne ku ci ne sa wàll nga ca buñ ko cotiser ba pare 95% ci ay musulman ci ay jullit ñoo ca ëppale kon te itam li ñu yitteel muy jàngoo alxuraan ak daara surtout ko ci benn dërëm te ne xaalis boobu yëpp buñ ko dajalee bu dee téeméer ñeent fukki ci am jàng lañ koy def ba pare ñun jàngoo alxuraan yitteel ñu te jéemuñu ci dara joxuñ ko ci benn dërëm loolu tënk la boo xam ne tubaab bi moo ko tënkoon diine ci biir constitution bi tey bañ ko dingi te nit ñi yeewu nañ yeewu te bu doon daawuñ ko waxtaan te gis nañ ne léegi ñu ngi koy wax loola problème la boo xam ne ku ñuy proposé ay réforme loolaa ci war a jiitu ndax injustice la bi ci doon leeku itam mooy lu mel ni coowul góor jigéen ñi nga xam ne coow lii moo tax mu fay moo tax ñu fàtte ko moom muy loo xam ne soxla nañ lool Sénégal wax ci lu leer ndax dañoo jàppoon ne Sénégal daf koo tere ci constitution ñu dem ba ci biir ministre bi ci boppam moo xam ne constitution bi terewul mbirum góor jigéen moo tax ñeent ci jàpp ca kaw la bañ leen jàppee yóbbu leen ci procureur amul benn sart bu mën a taxaw ba condamné leen ñu doon xaar ci gàttal bu ñuy proposé ay réforme te xam ne sénégalais yi bëgguñu loolu ñu wax ci lu leer ne ñu lii taxawaay bii la ci Sénégal te moo tax tey jii bu fekkee ne ñoom dañ ne ñoom amuñ ci ñoom preuve ba bàyyi leen wala constitution bi terewu ko président waxal boppam ni bépp
organisation bu jóg di taxawu ñi nga xam ne dañoo bëgg dund góor jigéen te góor jigéen di li yàq adduna nga xam ne luñ tere ci loi bi loolaa ko yées te waxuñ ci lu leer su fekkee ne état bi dañu soxla bu wax ci lu leer président leeral na ni constitution bi tere wu ko ndax wax na ca France ci benn rajo ne ñi nga xam ne ñooy défendre ñu war ñooñu am nañ droit taxaw ci mbedd yi dox wax wane ni am nañ droit ci liñ bëgg a def ñu laaj ko ne ko ndax buñ ko defee dara du leen ci fekk mu ne leen ci suñu côté ñun état bi dara du leen ci fekk loolu mooy amul benn peine bu leen constitution bi teg bu ñuy proposé ay loi yu bees wala ay réforme nañ ci jiital loolu wax ci lu leer ak yeneen ak yeneen yu ni mel insécurité bi ci réew mi di problème léegi sàcc seen moyun yi dañuy fekk nit ñi ba seen biir néeg leen rey seen kanamu njaboot nangu seen i alal te itam mën naa saafaraw ndax buñ doon def ku rey nit du rey la léegi loolu jeex te it ñu dindi peine de mort ci suñu constitution ñu soxla ñu delloo si waat ndax nit ñi am jàmm ndax wëndëm yooyee di rey nit ñi amul société bi njëriñ buñ ko fi delloo si woon léegi mu jeex bu ñuy laaj ay réforme yu bees dañ ñu tontu ci loolu ba pare soog ñoo wax ci yeneen yii ñu ngi indi la yi ci ëpp ay piège la amaluñu benn njëriñ ay député diaspora yàlla bu ñu am suñu député yi ci point yi la woon ay nouveau droit yàlla bu dina caa bëgg a jaarale liñ bëggoon a def ngir dépénaliser am na damay wax ne góor jigéen ñetti phase dañ koy pénaliser tere lépp lu ci jëm ak ku ñamee wax jëmale ñu wala koy manifester wala nga ñàkk koo tere bàyyi leen te doo leen légaliser ñu mën a sëy loolu mooy ñaareelu point bi te Sénégal toll ñetteel ba mooy légaliser ko ñu mën a dem def seen i mariage fu ñu ko bëggee te loolu la ko Obama doon neex waaye waxi dépénaliser waxu ko bu Sénégal yi jéggee sax na Macky Sall tontoo wane ko ne wan na ko ne bareeguñ pour légaliser ko waaye ñu ngi ci seen i droit luñ ko doxal ñu koy doxal loolu la kon booba leeroon na nañ ñu ne constitution bi pénaliser wu góor jigéen waaye ma defe ne itam bu ñuy indi ay réforme ci réew mi te société civile bi nekk nit ñi leen di am seen i baax ak seen i aada te lu nit am te amoo ay jikko yu rafet amoo aada yu baax amoo diine amoo dara sëriñ si ne duñu xaar ba jekk-jekk génn seen i réforme seen tomb yi leen neex xëy na jàpp seen def élection ci mot un mois soog a dem tiit naan sëriñ si jàppale leen ñoom liñ bëgg def lu baax te itam may wax ne li kilifa gi itam mooy suñu kàddu gi ñëpp wóolu nañ ko mun daal bi fu mu ne dama leen jëm su fekkee ne dañoo indi réforme bu concerné taalibe yi jullit yi su ko xoolee ba mu doy ko sañ naa yëkkati kàddu ne lii doy na waaye sëñ bi deful lool am na fu mu jëlee waaye amul lu muy ragal bi wax ñu ne su fekkoon ne leer na ko laaj ñu doy na ko mooy ànd ci doy na ndax baax na ci biir kon daal ñu doxee ci suñuy xel te xam ne ñett lañ ci doon xaar ci sama tënk ma luñ doon xaar ñu indi ñu ko ci réforme te indiwuñ ko indi ñu lu amul njëriñ waaye ay pièces yi nga gis la ne ci biir yoo xam ne ku ko woote bu ëllëgee mën ngaa amal lay sa borom ci tënk li ñu neex ci jataay bi daal mooy bi ñu ñëwee liñ fi doon wut si dañ ko fee fekk mel ni nit ñi conscient lañ ba xam li ñu war a xam taxaw fi ñu war a taxaw di wax ne nit ñi nañ dem voté ji te nañ voté non te amul carte électeur bu li jàllee nga bind ñu wuti ko ndax carte ci am réew mooy carte ci am réew te nit ku bokk ci am réew fekkee jamono bu taxawaay amee war ngaa wane sa taxawaay bu mu war sëkk ndax nit du am xaar dañ taxaw ci loolu te way ci dañ te xam ne politiciens yi itam moom nit ñi dañu néewli ci waa réew day taxaw dem ci yàq réew mi moom na leer nañ jikko yu baax luñ fi amoon ci ay jikko yu baax luñ mën a sukkandikoo ba dem rek ñëpp ñu ma ko ban benn bokk na ci nag li ci des te desoon ci te doxoon ci diggante way baax yëpp dox ci diggante seen mbéy tubaab bi dox ci diggante yéefar yeeg yonent bi dox ci diggante ak sëriñ si tey sii ak ñii fi ne mooy fexe ba kenn dootu wóoru kenn ndax buñ demee ba doo ngay fiñ daan dégg mu war leen a gindi ñu dem ba jàpp ne looy wax sa intérêt boobu tax nga koy wax dala seen tubaab defal doyatu la da ngay seetaan wala da ngay far ci ñi nga xam ne nii àdduna rek leen tax a jóg boobu yàqu-yàqu rëy mi ñëw te loola responsabilité boo xam ne fa war na caa taxaw ci ëpp rek daal sant nañ gërëm nañ ci wuy si bi ñu ngi leen di jàpp ci taxawaay yu mel nii fu ci ne itam day war a waxal ba convaincre leen ci lu wote noo bi nañ ko wote ndax bu ci ñetti nit demoon sax dem wote ji ñi ci des bànq seen loxo lañ wote daf ñu yóbbaale ñun ñëpp te itam su boobaa duñ ci man lenn kon nañ ci taxaw dem wote ji fonk yi doon suñu bopp fonk suñu kàddu fonk suñu kilifa di sant ñëpp di gërëm ñëpp te asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh